maaleykum sama gars yi mbaa jàmm ngeen fanaanoo président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb ci conseil des ministres joxe na ñetti ndigal gouvernement bi nañu gaaw càmbar mbiri université yi ubbi chantier ya fa nekk daara yi nañ leen boole ci lépp lu jëm ci wàllu éducation ak budget bu mu àndal nanu làq fu yàq yeggut ak aar wormaal ñi nga xam ne ñooy handicapé yi ndigalam loolu nag daa mel ne recteur université Ziguinchor ba dégg ko ndax moom tëj na université Ziguinchor ba pare dissoudre mbooleem amical bu fa amoon wallaay ndeysaan Samuel Sarr ñaari taskatu xibaar a bind ci moom kii dafa ni moom dafa jaaxle lool ca kasa ba mu ne keneen ki daal ne déedéet Samuel Sarr dafa zen talul dara lu dut xool mbay mi ndax dina baaxam déet mbay moomu am na baykat yu ne dañ doon xaar état bi yóbbu njëgu gerte gi kilo bu nekk téeméer Moustapha Cissé Lo daal ne moom lii état bi def dinañ ko rëccu te dinañ ko gis waroon a bàyyi njëgu gerte gi ci 280 francs waaye waruñ ko woon yóbbu ci 305 francs journal Yoor moo bind ab xibaar di ñu xamal ne Farba Ngom ndakate ay junniy hectare ci suuf la am ci réew mi waaw ba noppi teg ci ne Almadi képp boo xaymaa lam fa am ci ay suuf boo ko xaymaa ci koppar war naa yegg ci 13 milliards waaw doomi président Macky Sall ja Amadou Sall business yi mu daa def woto yi mu daa war waykat yi mu daa àndal xale yi jigéen yi mu daa yóbbu Dubaay loolu yëpp daal def nañ ci ab jàngat conseil constitutionnel daal ne président Diomaye ne ko saay su la neexee assemblée nationale bi mën nañ ko tijji jàppalu bis waaw ndax confirmé nañ résultat yi élection législative yi presse bi ñoo dajaloo bind benn édito boobu mu ngi tudd ban bukki moo bëgg a lok wala mu lor média fii ci Sénégal Liverpool dóor na Mbappé 2-0 Mbappé loolu daa mun wax Aliou Cissé nee na Mauritanie contacté wuñ ko woon waaw ñu yendoog jàmm